نفى لخير الله في النكار كل أسني جرح المكان حلمني رحمن في سبينا بأنني الخديم في المدينة براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي ni mooy bernde yor bi nga xam ni ku tedd ko Cheikh Béthio Thioune daana ko faral di def waaye tamit njabootam di ko continuer ki nekk ci bopp bi di ki nga xam ni mooy Cheikh Saliou Thioune tey nag ñu ñëw fi nag daje ki nga xam ni buñ nee jannatu xel yëpp dina dem ci moom buñ nee événementiel tamit yaakaar naa ni kenn dutu ko natable muy suñu sister di Bijou Ngoné Bijou tey bi ñu ñëwee fii ci bernde yi ak ginnaaw organisation bi nga xam ne am na fi ak ni ñu doxalee li nga xam ni mooy maanaam màggal gi si yor gi lan nga yëg tey. maa ngi lay nuyu di nuyu mbokku taalibe yi si tànn yëpp à travers site internet yi nga jàkkaarloo yëpp mënu ma lim mbégte lañu yëpp si yor màggal gi ndax mooy màggal gi carrément donc ci ni ko sëriñ bi jàngalee dañuy am mbégte rek di sant sëriñ bi bu baax te xam ne wax dëgg yàlla comme ni ma ko waxee rek màggal moom ak cant rek la waaw. màggal ak cant la waaye ku la wax jannatu doo si mën a génn Bijou Ngoné ndax ñëpp xam nañu say ginnaaw yàlla organisation beeg ak yi ci dem. jigéen mooy jiite rek benn affaire ndax kenn ku ci nekk am nga looy gérer donc jàpp naa ni du fii ku nekk war buñ la dénkoon loolu waroon nga ko war a mën a def mais mettre comme li ko tubaab bi waxee mettre les hommes qu'il faut à la place qu'il faut ñun lii la ñu jàng lii la ñu xam donc ci lii la ñuy def moo tax mu gën a yomb peut-être ci ñun wala ñu jagleel ñu ko. mais fii am na organigramme boo xam ne kenn ku ci nekk am nga looy def kenn ku ci nekk am na loo xamante ne moom mooy waar bi nga war a bay nga koy doxal. organisation précédente yi nga xam ni moom nga doon faral di amal ak sëñ bi ak ren am na wuute ku ko xam ni mbas mi dugg na ci àdduna bi ba teer Sénégal ren geste barrière yi yan mesure ngeen si jël pour mbir mi gën a jaar yoon. Touba geste barrière ñu ngi communiquer ñu ngi koy bind ci écran yi gars yi takk masque. def différence mais gis nga man ak yow ak kenn ku ci nekk Touba ni muy tëddee donc dañuy dénk suñu bopp yàlla rek dénk suñu bopp Serigne Touba mu fexe saafara li nga xamante ne moom mooy jàngat bu fi am waaye nag wax dëgg yàlla pour nga maîtriser ñëpp c'est très difficile. waaw donc dañuy ñaan yàlla rek ñu dugg ci alhamdulilah génn ci dugg ci bismillah génn ci alhamdulilah. ànd bi gën ci ànd yi mooy ànd ak borom solution kookee mooy El Hadji Mara Cissé Wadduha yow mi nga xamante ni da nga bëgg ku la gis sopp la yéene la loolu moom mooy bayre 100% bu ànd ak kaaraange yow mi itteewoo li nga xamante ni moo di listixaar saa su la génnelee say sarax résultat immédiat kalwatu nag loolu di jagle suñu borom tabaraka wa taala macha allah yow mi nga xamante ni foo mënta toll sa yaram day diis way fal yaram baa ngi fii tey képp koo xamante ni liggéey bu mënta doon di laa wax El Hadji Mara Cissé neen dama koy toj yow mi amee ndoxum siti hémorroïde rawatina lii di néew kattan bëgg résultat 100% naturel waaye Ashifa di cuuraay miracle bi nga xamante ni da leen dàqal shayatin ak nitu guddi daw leen na gaaw ci boutique Wadduha yi nekk ci diwaanu Guédiawaye en face lycée Mame Limamou Laye numéro téléphone 76 310 95 60 bu nekkee ci diwaanu Point E 76 310 95 60 ci diwaanu Rufisque 77 262 36 28 ci diwaanu Mbour Sali Carrefour 77 966 59 77 fekkee numéro personnel El Hadji Mara Cissé 77 617 70 44 site web bi www.wadduha.org ak El Hadji Mara Cissé dund si jàmm ak bànneex. kon loolu am na solo li nga xam ne tamit moo feeñ ci màggal gi ren mu nekk loo xam ne ji am na ñu mu bett am na ñu mu bettul muy mbiru Aïda Diallo ku ne xam na ni rumeur yi bari na coow li tamit foo toll ñu ngi koy waxtaane yow nga nekk koo xam ne ji xañ na dañ ci am xalaat am si gis-gis ci sa position ci li nga xam ni noonu la doxale ak ni nga xam ni noonu lañ si jëlee ay matuwaay ay dogal pour li nu mel mu bañ a am ndax mu bañ a indi ay problème ban jàngat nga ci def surtout ngay liggéey ak ñi nga xam ne si beneen wàll bi Cheikh Saliou Thioune di doomu Cheikh Béthio nekk ci xilaafa gi moo ci tontu waaw mais Bijou Ngoné en tant que cantakoon Bijou Ngoné en tant que talibé aw ma ci xalaat man taalibi kese laa donc aw ma xalaat pour di juger wala may wax quoi que ce soit fii benn kàddu moo fi am sëñ Mountakha moo ko joxe te dégg nañ ñëpp li nga xamante ne moom la wax ñun en tout cas ñu ngi ci ndigal te ci ndigal li ñu nekk permettre ñu ñuy xool leneen loo xamante ne bokkul ak luy wàcc ci ndigal li ñu nekk donc du coup man aw ma xalaat ci côté boobu waaw côté boobu moom saa waay aw ma ci xalaat nañu site internet yi arrêté man personnellement Bijou Ngoné di ma poser ci question boobu waaw aw ma ci xalaat. aw ma ci benn idée boo xamante ne war naa cee war a mën a wax quoi que ce soit aw ma ko ci.
loolu ça n'engage que vous mais comme c'est tout Sénégalais aussi am nga sa propre idée sa propre tamit commentaire boo xam ne ji di nga ko ci def ndaxte mbiru ñëpp la lu ñëpp bokk nag yaakaar naa ne ku ne am nga kàddu goo ci war a wax ak na nga koy waxee kon loolu mu nekk loo xam ne ji juste moo tax ñu laaj la. effectivement yow juste nga joxe sa commentaire en tant que sénégalaise mais en tant que aussi cantakoon comme ne nga amoo ci xalaat nag. en tant que cantakoon amoo ci xalaat. en tant que Sénégal sëñ Béthio liggéeyul yoonu murit lu muy mérité lii. ñuy saltel liggéeyam. déedéet. kon mën nañu wax ne daal liggéey boobu bul saltel cantakoon yi. non sëñ Béthio ne mérite pas muy wàcc liggéey ñuy wax naka su dul noonu ci ginnaawam di ko askanale ak turam def ko ci yoonu murit waaw parce que bu ñu nee màggal Touba xel yëpp ci sëñ Béthio lay dem déggoo li ma wax dugguma ci détail yooyu parce que en tant que talibé aw ma pour joxe jugement boobu waaw man murit la en tant que sénégalaise sëñ Béthio ne mérite pas ça li ma wax dafa clair de j'ai été très pragmatique ci sama question. d'accord li ñu terminé rek ku ni màggal xam ni déplacement yeeg maanaam xat-xat yi jamono yi ak ñi nga xam ni ñoo yor daamar yi surtout dañ leen di bàyyi xel boo amoon message boo xam da nga leen koy lancer surtout chauffeurs yi ak ñi nga xam ni ñooy daw ci biir dëkk bi ci biir Touba di yóbbu ñi nga xam ne ñooy pèlerin yi ban message nga leen di jox. Sëñ Fall daan na wax daw ndànk dal ndànk daw ndànk dal ndànk rek donc ñu ñaan yàlla wax dëgg yàlla ñi nga xamante xam nga ku jóge sa kër di ñëw bëgg nga ñi nga yeb nga yóbbu leen ñu egg si jàmm bëgg nga màggal delluwaat ci jàmm dañuy ñaan yàlla ñu sabablu rek am loo xamante ne wax dëgg yàlla moom lañ ci jublu parce que accident xam nga kenn du ko sabablu ñuy ñaan yàlla mu defal ñu ci tawfeex rek. ban message ngay lancer si wàllum feebar bi. corona bi de moom xam nga absent waa yow abstenir ma ñun ñëpp distance amu fi donc nañu ñaan yàlla mu sutural ñu rek sutural rek ne ni moom gars yi bu fekkee dañuy wax li fi ne rek wax dëgg yàlla abstinence moom wax dëgg yàlla c'est très compliqué pour mu am fi. kon ñu ngi lay sant di gërëm Bijou. merci de votre disponibilité. merci beaucoup et très bon magal. merci à vous aussi merci beaucoup. nafaali xayrillaahu fi ndakaaru kulla asani jarraxul makaan xalamani rahmaanu fi sabina biyaanani alxadimu silmadina baraanillahu ladal konaaki min kulli jaalibin ilal maraaki